nee na ndax pare nga ñu ne waaw le coup de sifflet est parti laa ilaha illallah ñàkk jariñu jël na sagar bu xonk doxale ko digganteem ak Boy Bawol ma ngay def na guy ga di def ma ngay jat xale bi ni tekk di ko déglu ni ko jatal man tamit maa ngi jat nee na gars yi jeex na ayca c'est terminé dina leer waaw ma nga dox witi ko nee na koon baar bi sifflé boo taxaw ma fekk la fa ndeysaan bu la tee door la première door a ngoog non bu la tee rek door la ñàkk door na Leewtoo bi gën na bar Boy Bawol a ngi def déplacement nanguwul taxaw jàppante nañu gisoo ndeysaan gis nga ko cokkaas na léegi benn droite Boy Bawol dagg Leewtoo bi def déplacement à gauche defaat déplacement à droite ndeysaan ñi ngi xeex bu sew retrait de corps lay def parce que xam na ni bu jàppee rocci dóor lay def bu roccee jël ko attention coup bi lay moytu droite ba ñi ngi xeex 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 dóor mu daanu mu naam dóor mu daanu mu naam dóor mu daanu mu naam pugilat ñi ngi xeex ñi ngi xeex ñi ngi xeex ñi ngi xeex jàppante nañu ndeysaan xale yi bëre nañ bëre bu méttee métti Boy Bawol door na ñàkk door na ñàkk jàpp na Boy Bawol jàpp na xeex nañu bëre nañu attention ñàkk war na ko ndombo Boy Bawol war na ko ndombo Boy Bawol war na ko ndombo Boy Bawol attention Boy Bawol daan na ñàkk jariñu li ko maam ak Pambay def na ko ñetti yoon wër ko ndombo Thiandoum xale bu mën a bëre gis nga loxo gauche bi moom la dugal waaw ca biir geeño ko waaw sëq ba mu dëgër waaw ñàkk jëm ko takk gisoo xale bi jaar ci pokkutaan bi dafa mën a waaye bëre takk ko wër ko ndombo waay non Thiandoum xale bi jinne la dafa mën a bëre oh xoolal nam ko tuure fii du ko bàyyi mu rëcc da ko bàyyi mu rëb gis nga loxo ba mu dem mu dem ba mu jeex